salaamaaleykum mbokki internet yi seetaan seen bii nii di BKM TV ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm waa tey ñu ñëwate ci journaliste bi nga xam ne mooy Pape Makhtar benn journaliste boo xam ne moo ngi Sen TV temps yi dafa génn di annoncé ne temps yëpp gars yi dañ koy saaga waa Bennoy ñoo yebal ay nit ñu topp ko di ko saaga même ay numéro yu bëree bëri sax dugalu defoon na ci benn liste publié ko waaw ku xool ci biir internet bi dañ ko gis boobu ci bëggee ay leeral nee na daal ay nit ñoo groupe chaque jour du nekk ñoo ngi ko koy yegg di ko wax genre wax bu ñaaw boo xalaat rek wax nañ ko lépp ngir dëgg bu muy nekk di feeñal rek lépp ci dossier Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi waaw loolu nag journaliste yu bëri ñoo ngi koy ñaawlu bu baax a baax ñu gis ne njëkkee wuñ ko ci moom sax même Babacar Touré bu Kéwoulo jaaroon na fi am na ay révélation yu mu indi woon ne gaa ngi koy topp di ko tiita def loo ay affaire di ko woo aussi otom lay dawal defoon nañ ci benn sabotage boo xam ne xaw na ngaa indil problème bu rëy même ñu bëri indil dund nañ dund bu mel noonu